mën nañ dem ci yéenekaay yi doore ko yéenekaay groupe des médias li ngeen doon waxtaanee sànq moo di accident yi nga xam ne moo am te sakkan lool fanweer ak juróom-benn nee nañu lu mu gàtt-gàtt ci tali bi la ñu faatoo ci diiru fukki fan ce qui veut dire que kon bés bu nekk lu mu gàtt-gàtt ñett si ay doomu aadama dinañ faatu te ay accident si la ñuy faatoo en 24 heures maanaam benn fan képp jàpp leen ne ñeent si ay doomu aadama faat nañu ci VDN bi ak Kolda chauffeur Cheikh apprenti yi ñoom la ñu joxoñ baaraam ndax dañuy faral di wax ne seen ak doxali ndax ñàkk yar gi ci boppam moom mooy sookeel accident yi ci VDN bi nag démb gis nañ ko benn camion la am na sànq may envoyé message di ma fàttali ne kon camionneurs yi ñoom ci boppam dañ leen joxoon heure ndax dañ doon wax ne lu cëpp ñoom guddi gi la ñu am droit daw waaye dafa mel ni loolee est-ce que respecté nañu ko ndax ñoom ci bëccëg gi la ñuy buuxanteex particulier yi yenn oto yi ñuy xëccoox ñoom tali bi ak nag balaa ñuy am lu leen neex nga jiite benn dawalkat boo xam ne ab mambay la def ci ginnaaw oto bi débutant ñoom balaa ñoom leen neex dañuy topp sa ginnaaw di la klaxonné di la tiital parfois dañuy fon ak ci tali bi te lu nekk xaj na ci nañ ci bàyyi xel bu baax yéen kay groupe des médias dafa ñëw ba tey ci assemblée nationale nee nañ la woon neegul ba léegi ndax nag la ñu fa nemmeeku woon maanaam defante beex xëccante beex saagante beex dàggasante bi tey la gën a wullee ñaay moo tax yéenekaay bi ne absence de rupture maanaam la woon neegul ay dispute manque d'organisation loolee la ñu nemmeeku ci 14e législature bi moo tax mu ne une législature désordonnée président Macky Sall assemblée générale bu kuréelu mbootaay xeeti di Nations Unies moom ci boppam yëkkati dafa ay kàddu taxaw na bu baax nag jëm ci défendre intérêt yu réewu Afrique yi waaye nag yéenekaay bi ñëw na ci ñi nga xam ne ñooy taxaw Karim Meïssa Wade ngir mu dikkaat fii ci réewum Sénégal ñoom nee nañu Karim sera candidat en 2024 ñoom nag foofu la ñu ko kal la ñu yàgg wax ba léegi ñu ngi koy wéy di ko wax dellu ñu si ginnaaw nee nañu Karim Meïssa Wade 2024 moom faw mu nekk candidat ci présidentielle yi Vox Populi ñëw ci Assemblée nationale la guerre de tranchées fait toujours rage mu ngoog majoritaire opposition jàppale ne démb installation li nga xam ne moo di rek commission yi coow li bari na ci woon lool finalement 14 commission yi taxawal nañu leen ñeneen ñi nag amuñu problème waaye nee nañu problème bi mi ngi nekkoon ci waa Yewwi nga xam ne seen commission yi ani ñan lañ say jiital loolu moo nekkoon problème ci seen biir xëccoo bari woon na fa lool 9 heures de retard dans la constitution des commissions mu ngoog tey ji nag joxewaat nañu rendez-vous bu fekkoon liggéey ba mat na démb amal nañu ko si ak dal léegi kon jeex na mais finalement xëccoo beex tiraillement bi tax na tey ji ñoo waat leen ngir nag mën a installer continuer li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñu ñëw ba tey ci gouvernement bi nga xam ne gouvernement de combat la ñu ko tuddee faut pas que le président se trompe de combat loolu leer na lu may kaddu yu tukkee ci Ousseynou Faye M2R Macky mu ngi koy xamal ne nag fu mu nekk sa combat leen rek la war a doon ci Vox Populi mu ngi koy xamal ne fii réew mi tollu jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund Sénégalais yi dañoo xiif loolu la Ousseynou Faye xamle waaye nag combat am warul mën a nekk nu mu ñuy imposer 3e mandat ñu jëm ci ba tey ci tolluwaay réew mi ak grève yi sakkan yi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci yéenekaay bii di Vox Populi collectivité territoriales yi ak santé secteur primaire bi fu mu nekk ni ñoo soobu ci grève bi mu di waa ministère de l'agriculture ak de l'élevage et de la pêche ñoom ci boppam 72 heures de grève nationale la ñu woote kon nag fu mu nekk ni le front social en ébullition ni ñu koy faral di waxee fu mu nekk réew mi ci boppam yaramu màggat la foo ca laal day metti Mamadou Fofana jàppal ne kon Cheikh Oumar Anne ñi nga xam ne ñooy ay partisans am nee nañu nag bu ko waxati tootoo tàpp paate paate tootoo tàpp tata tàpp tootoo nee na bul waxati ne kon moom mënul phrase boobu waaw parce que moom la ministre de l'éducation ci boppam nee nañu nag ñoom dootuñu nangu kuy pointer du doigt wala kuy joxoñ baaraam kii nga xam ne moo di seen Cheikh Oumar Anne wala mu bàyyi nekk ci gouvernement bi waaw nee nañ daal dootuñu nangu taxaw nañu tootoo tàpp tata tàpp tootoo bëgguñu ko waxati loolu tootoo tàpp tata tàpp tootoo xam nga ñii dañoo neex ku ñu dénk suñu gestion boo defee si école yi sax léegi dañuy dindi phrase boobu ci dénk suñu saison gestion wu dëkk bi waaw mënoo wax ba duñ dinañu wax ci li ñu la dénk ni ñu la ko dénkee yaa ngi koy doxal wala doxaloo ko est-ce que askan waa ngi ciy gis seen bopp wala déet ñi nga yilif doon njabootu Sénégal bu ñuy ñaxtu daañu ko wax seen affaire partisane politique yooyu parloo kenn du tudd ministre wala kenn du tudd dañ ko denc ministre bu faw ni duñ la tudd nax nga sa bopp parce que li ñu leen dénk moomuñu ko askan wee ko moom dañ leen wax ni askan wi am nañ ci yéen yaakaar wala amuñ ci yéen yaakaar doxal ngeen wala doxalu leen te gis nga
dañoo xewal bu nit ñi waxee seen boy di aw ci ginnaaw di leen saaga ku ma ci saaga man sa bàyyi laay jël saaga la maanaam ministre bi ngay défendre ba tax nga saaga man moom laay wax parce que am na yoo xam manque de respect la kilifa yi politique yi faut ñu bàyyi ut ay ñetti boy di leen former jënd leen ay tablette ordinateur fépp foo xamante ni tudd nañu leen fa ñooñu di saaga nit ñoom saaga yi moom au quotidien la amul problème mais ñoom loolu sax dama koy def ñoo xam ne dañoo ragal c'est ça parce que loolu au contraire sax ñun daf ñuy gën a motiver ci li ñu nekk la parce que bu ñu nekkul ci dëgg xaj na dinañu ragal di mën a waaf donc gis nga ministre bu ku ñu fi dénkul ñëpp bokk kenn tudd la te ki ñu fi tudd itam tudd ñu sa vie privée waaw li ñuy tudd mooy Sénégal li ñu nga dénk te ñëpp bokk ko bu taxee nga jël say booy jënd leen ay tablette pour ñuy saaga nit yow la ñuy saaga yow parce que man ku ma ci sa booy dépassé mu dugg ci sa caaya parce que loolu moo leer quoi ñun wallaahi ñoom intéressé wuñu suñu gestion suñu moomeel lañ leen dénk moom moo fi jënd kilo ñebbe 35 000 bi ci kut kilo ay leen noonu rek ARMP moom ARMP tegu ko jàppuñu ko kilo ñebbe 35 000 ndambe jooju war naa foor de Cheikh Omar Anne moom of nag dakaa teg loxo jël téere Pape Alé Niang bi kon lii rëggoo ko liraguma ko naa la ko abal ma ko ndambe kilo ñaata mooy seul ministre boo xam ne fu mu dem gaañu ne doy na ay nitam nag mun ñu ko bañ buñ ko bëggee bañ dañuy sonn rek. le vrai journal moom dafa ñëw ci Amadou Ba mi nga xam ne la koy xaar moom wax fa dëgg na yàlla boolu jàmbar lu fees dell la ndax nag fii réew mi toll ñàkkum xëy mi ci ndaw yi njëkk yu cher yi jafe-jafe yi nga xam ne askan ñu ngi koy jànkonteel mbënd mi ñuy xaar si moom mu relancer secteur bu agricole bi santé bi ak ay jafe-jafeem loolu yëpp di ay jafe-jafe yi nga xam ne tegu na ci bopp kii nga xam ne mooy Amadou Ba ilimaanu jëwriñ Ismaïla Madior Fall un retour sous haute surveillance Mamadou Lamine Diallo tekki nag yëkkati na si ay kàddu jénk ko ki nga xam ne rek moom mooy Ismaïla Madior Fall Adama Lam moom bu CNES ñoom ci boppam mooy confédération nationale des employeurs du Sénégal ñoom ci boppam njaate gi nee nañu nag ñoom entreprise yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal dañoo sooxe sonn nañu lool fu mu nekk nii xoj nañu leen a xoj ba fu mu nekk nii mënatu ñoo jël kenn ñu ci bëri tëj nañu seen i entreprise ndax jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel les entrepreneurs sont angoissés ñoom ñëpp koo si gis seen bopp yi weex na tàll ndax bijaa bu bari ndax xalaat bu metti ñu ngi koy jànkonteel ay jafe-jafe meññee ci boppam n'en peuvent plus d'attendre donc des compensations ak ndimbal saa su ne nguur gi dinañ dimbali te tous phrase daal yi xëddeen gisuñu ko assemblée nationale bi nag ñoom waa CNES nee nañ yaakaar bu tas sañ ci amee fu mu nekk nii yaakaar bu tas lañ amee ci li nga xam ne moom mooy assemblée nationale bi corruption bi nee nañ cancer la feebar bu dul wér ci askan wi boo doon def chimio fii ba l'an 2055 du tere cancer la loxo ci poos corruption guerre gi nee nañu loolu moom dañ koy dund Sénégal wax nañu nag la ñuy xaar ci li nga xam ne moom mooy ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba combat contre Ousmane Sonko Amadou Ba l'arme secrète de Macky combat Walf Quotidien foofu la génne ñu jàll ci yéenekaay bii di Le Témoin Macky Sall donc ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci 77e assemblée générale bu Nations Unies sa New York défendre na réewu Afrique yi foofee nga xam ne moo si ndajama moo tax Sud Quotidien tuddee ko Macky avocat de l'Afrique Yewwi source A dikk na ci installation 14 commission de l'Assemblée nationale dañu ko reporté ba tey jii ndax coow li ci amoon Benno qui s'est retrouvé moom ak juróom-ñaar ci ay commission wàllu am na ci ñaari commission ñoom nag am ñoon ay jafe-jafe ngir nag tànn ñi nga xam ne ñoo war a jiite commission yi waaye nag jafe-jafe yi mi ngi nekkoon ci waa Yewwi ñoom seen biir si diiru ba 20h ma ne sañu wax ne amuñu woon ñu ngi nekkoon ci xëccoo yi ñoom seen biir xool kan mooy jiite li nga xam ne moom mooy commission yi sans une loi d'amnistie Karim Meïssa Wade ñaari cas yi Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall nan la ñu mën a def ba retrouver seen i droits civiques et politiques bu fekkee nag amnistie bi amul loolu point d'interrogation la bu nga xam ne ni source a daal dina siy dikk def naa l'enquête bu bari bu am solo nag si jigéen ñi nga xam ne peut-être ñooy jaay seen bopp moo xam ci dëkk kaw gi ak si réewu taax yi moom dikk na ci accident de la circulation kii pour freiner donc les camions fu mu nekk nii daal camionneurs yi la ñu joxoñ baaraam ndax da lay wone ne camion bu def accident moom ak oto bu ndaw bi boo ñu xam ne oto bu ndaw bu moom ka sa nekk daanaka doo dund wala bu fekkee dund ngay doo amati njariñ loolu dañ koy faral di gis yéenekaay bi dikk na également sa assemblée nationale xëccoo ba fa amoon ak installation commission yi tey ji la ñu koy continuer premier gros dossier du nouveau gouvernement yéenekaay bi di l'observateur gëstu bu yaatu la si def
les 3 issues qui s'offrent à Barthélémy Dias xam ngeen ne tey jii moom moo jëm ci délibéré bu procès en appel bu mbiru Ndiaga Diouf nee na nag ñett moo mën a am rek ci li nga xam ne moom mooy procès bi loo xam ne mënees nañu ko xaarandi yéenekaay bi dikk na ci sortie contre Cheikh Omar Anne de Dioum suite à sa nomination promotion le nouveau maine défendu et adoubé mu ngoog fu mu nekk nii daal ñoom classe Mamadou Fofana gi ak El Hadj gi la ñu jàkkaar lool critique dafa ñëw ci compte à rebours bi nga xam ne mën na sañ wax ne jib na bàkk ba jib na fu mu nekk nii nag li leen dese ñoom seen combat bi moo di soobu ci guerre bi nag comme te guerre la ñu woote guerre ak jafe-jafe askan wi di jànkonteel temps bi nag bariwul fu mu nekk nii dañuy xaar si ñoom rek ñu soobu ci li nga xam ne moom mooy ci liggéey bi 114 candidats arrêtés à Fimela mooy waaye màngaan gi maanaam dem jël yoonu géej gi ndax nag lu toll ci 114 jàpp nañ leen si ay ndaw ba léegi nag gaañaa ngay dem bëgg a dem biti réew jaare ko ci géej gi Benno Bokk Yaakaar la reconquête de Dakar fu mu nekk nii beneen casse-tête dafa daal di taxaw nees mën a def ba ñoom ñu jëlaat li nga xam ne moom mooy capitale bi en tout cas gis nañu beneen casting bu nga xam ne nii ku ci mel ni Amadou Ba Mame Mbaye Niang ak Bamba Fall Abdou Karim Fofana ñi ngi nii ñoom nag fu mu nekk nii Aliou Ndoye donc mais dafa mel nag Dakar fu mu nekk nii casting gi la ñu taxawal ñu fës ne ko récupéré waat ñoom maa Benno Bokk Yaakaar dana yomb am du yomb lu mu ci manti doon mi ngi noonu laas dafa ñëw ci lu am solo laas dafa ñëw ci gannaaw Macky Sall ba mu defee saa foofu maanaam ba mu nekkee avocat yi réewu Afrique yi. ministre conseil ay ministre conseil lañu ba léegi. ñeneen ñi. ah non am dañu war a falaat je pense. kon fu nekk gouvernement bu tasee kay bañ defaraat beneen gouvernement fu mu nekk ñi nekkoon ministre conseil ñoom ñëpp nekk ñu ay ministre. ñi demoon ñëpp bu doon ay ministre conseil maintenant. léegi dañ leen di tëbal après nag dañuy kiiwaat dañuy am na si beneen ministre conseil bu nekk assemblée nationale Cheikh Mbacke xaw ma la. dafa mujjee démissionné assemblée nationale garde poste ministre am donc dañuy am yeneen nomination yi war a génnaat. ay agents yu impôt et domaine xam naa li moom Mamadou Fofana la ñuy defantaan dañu annoncé 6 jours de grève ndax 4 hectares yu géejawaay yu ñu leen joxoon ñu ne duñ nañu def xamoon naa ne de grève non xaral nañu def 1 mois de grève ñoom xanaa du dañ leen a may nanguwaat ko waa léegi ñu dëkk géejawaay yelloo terrain ñoom xanaa ñoom dëkkuñu géejawaay wala ñoom dañoo warut a am terrain ñoom nee nañ dañ leen mayoon dama ne la li ñuy am lépp ci ay mbaquus buñ ko doon wax fii tey duñ fi jóge mënuñu wax ba delluwaat jotaat seen 4 6 jours de grève parce que daal mayoon nañ leen 4 hectares si géej imam yee ngi leen di xaar ulema yee ngi leen di xaar délégué de quartier yi ngi leen di xaar xamuñu sax lu leen waa Géejawaay di waajal kenn du fi jël 4 hectares waa Géejawaay oui. En tout cas ñoom daal nee nañ 6 jours la ñuy grève Odia moom dafa ñëw ci classement bi xam nga ne bu fekkee Aliou Cissé def na classement am ki nga xam ne mooy Amadou Ba moom def na classement pour mondial 2024 mondial 2024 bi ñu koy wax mooy présidentiel 2024 classement bi nag gis nga ñu ngi ci gis ni Ismaïla Madior Fall la ngi ci Aïssata Tall Sall la ngi ci Antoine Félix Diome ci ginnaaw directeur de cabinet bi nag Abdoulaye Daouda Diallo ak président de la République Macky Sall mooy président fédération bi bu Benno Bokk Yaakaar ñoom nag ñu ngi nekk di waxtaan ci ginnaaw ne xool ndax seen équipe bi casting bi baax na wala baaxul pour jël. toto tap toto. tata moom bokkul ci classement bi. toto tap tata moom bokkul ci classement bi xaw ma nag fu mu toll kon El Hadj daal da nga joxe titre bi. na ci gën a fees mooy Ndiaga Diouf tey jii la attekaay bi di wax Barthélémy Dias ëllëgam. dikkati naa réew mi day bu dëggul liggéeyu jàmbutit Sénégal njaay gii di gëm ak askanam neexatul.